sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di soññ képp ku nga xam ne taalibe bi Daaru Muxti li nga bokk ci liggéey bi nee na lu baax la ndax lépp lu ci waaye taxaw te xam ne mu dim ndimbal ci la bokk te xam ne mbirum ndimbal ci la bokk indi rek boo ca mën a bokk mën naa bokk ndax lu mu ranke ga moom bari na lool waaw na jërëjëf nee na lu am solo la nee na nit ñi dañoo fi ne jamono ji daa xat nit ñi nekk ci coono yoo xam ne lépp loo xam ne day tax ñu dimbale nit ñi loolee lu mat a lu am solo la te lu mat a bokk la nee na itam mi ngi digal mboolem taaru bi borom daaru fu mën a nekk mu bokk ci kuréel bi ndax lu am solo la nee na itam am na ci yaakaar lool dana ci def ñaan lool itam jërëjëf Alhamdulillah